am jël fi taxi. jël lan 10 000 pour nga jël ci taxi. teg ko foofu. looy xaar. may damaa bëgg a ànd ak yow. foo dafa mel ne yow déggoo ma de ànduma ak yow man fi may dem ki may déposé mu ngi ñëw léegi jël si ma xam nga yow sànq ba léegi maa ngi nekk di moral ngay dëgëral xaaral ma woo Daaro ci bopp. may Daaro laay woo. waaw uy ma bul woo Daaro bàyyi bul woo Daaro dama bëggoon ànd ak yow rek. soxlawuma ko te sama buntu kër man nag ma ko tëjal. man kii moom mënuma la neex dara neexuma dara am safuma ëppal na torop. allo waaw sëriñ Modou ça va waaye xool danga maa luye dong waaye léegi bu date bi paasee nag sëriñ Modou man lay raccroché au nez waaye da yaa xam xoolal ma Daaro mun na bañ waree dem xew ba léegi yegg seegul. allo. foo nekk yow tamit nag boobu ba léegi yow it. xoolal léegi ma egsi. circulation bi la rek taxi laa jël maa ngi ci biir taxi bi nii. yow tàmm nga heure bu ñuy dem xew lu ne nga nekk ci dugg ci génn ci defal lu gaaw nag dégg nga. waaw ok tout à l'heure wuy ma bul mel ñoo far maa ngi ñëw léegi. ah. Daaro moom boo anaree ànd ak ñu xaw lu ne mu nekk ci. jàpp mbaa mere woo ma. taxi moo amul. yow xam nga ne mere naa la Daaro yow Daaro xool nga heure bi jot. taxi moo amul woon daw naa ba sonn. ci suba ba léegi te yow mu leer ne xaw ma man maa fa war a jiitu. nga toog ba heure bi ngay soog di ñëw. wuy ma bul mer nag. suñu eggee di nga kontaan yow tamit ba ma dar la naan la jëf kër man soo ko mënul di nga yàq jëf ba yàqal kër man jëf kër man xanaa kontaan nga. kenn mënu laa mere laa la wax. yaa sama xarit bul mer. wuy ma. yow jàpp fi nga génn nooy na de. lii nii. ndànk yaa ngi gaañ nag. rafet na trop moom. war ngaa jënd fii di ma bàyyi. yow xam nga lii lu ma koy def. ah bu ñu jógee xew ma dama koy jël dugal la ko ci mbuus jox la ko nga retaaye ko. yow xam nga ne loo bëgg ci man du yendu ci man. dëgg neexul ñoo far. kuy ñëw heure boobu. yàqkatu xew yi. xew rek André. man non man lii du dem. dañuy dem nga nag ñu ngi bëgg a guddee. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sëriñ Modou. sista May. naa def. ziar mu dawee. ça va. nice ni. mbaa yaa ngi ci jàmm. mbaa jàmm. waaye jàmm la yow tamit xam nga rek mooy loolu mais ni nga def dafa nice ah. dafa nice. merci beaucoup. waaw mais dama toog gisuma la. man a xaar ma ñëw seet si la ba xam lan la. waaw boo toogee gisoo ma kay. toogal daju rek te xam ne dinaa ñëw. waaye sista yow xam nga man aw ma jot. est-ce que yaa ngi comprendre mënuma bàyyi job bi fële di dem ak a ñëw di dellu va et vient daf may sonal. réglé ma rek ma dem parce que xam nga temps bi weesu na tamit quoi. dafa mel ni sëriñ Modou déggoo ma de. ah bon. man instant yi aw ma temps damay génn damay dem xew su ma jógee xew mi dinaa jaar sa atelier ñu toog waxtaan loolu dara amul benn problème. may dafa mel ni déggoo ma yow tamit de dama ne man aw ma temps dama am beneen job bu ma nekkee fële boo xamante ne mënu may dem di dikk est-ce que yaa ngi comprendre jox ma li nga may jox ma dem am naa leneen lu may defi quoi wala. yow yaa am temps nag. ah waaw ndax am temps moo tax nga ñëw sama kër te jëloo sa téléphone woo ma ne ma may mun a maa ngi ñëw sa kër nga jékki-jékki débarqué sama kër comme ça man lii bëgguma ko neexuma. mais man fii musuma fi ñëw di la woo fii ndax sama kër la lu tax ma lay sa woo. kër fii c'est chez moi. ah bon sama kër la. ay wax la man diyu. waaw. xam nga lan laa lay xamal comme yow xamoo buur dee ñu wax la buur saay na dama bëgg nga sumi jóg jox ma dem jógal. bu ma ko mënee rek laa koy def jóg laa jógal nga ma ne dimbali ma moo ko mënee rek yaa nga bëgg a ëppalaa sëriñ Modou. ah bon waaw yow yabaatoo bay bëgg a dee. eh waa Daaro kii fuyul. da ngay ñëw kër jàmbur di yuuxu nii. du yoon mais jox koy fa mu dem rek may dañuy guddee jox ko mu dem. fuy bay bëgg a dee. rek ko mu dem yabaate. ñu bëgg a guddee. eh Daaro Daaro du moom de tur bi nuroo ah ah Daaro kii yow la man la kay. eh xool ma fii laay waxal nii mais yow ça fait 3 jours ma lay boo nga may tay la ak boîte vocale man ngay jéem a teg jël yow déedéet. Daaro man dama la woon ñàkk fayda wala lan xam nga lu ma lay xamal dama bëgg nga sumi samay dàll gaawal sumi samay dàll sumil eh fii amul affaire de naan sumil laa la waxal nii defal nii yow yaa gën a ñàkk jom ñëpp nga may sox promotion chinois yi xam nga yow lan laa lay xamal dama bëgg nga jóg sumi sama yére jox ma ko damay dem location ñëw di jaay triant jógal day xool dimbali ma. jógal doo ma yuuxu danga naan tàcc. doo ñëw ba sama kër di ma jaay rëy làmmiñ dégg nga. danga may jàmm laa wax sa yére bu bon bii. ok soo gisee ma luye la ko laa c'est parce que sama xew dafa maa bett waaye man conteneur
waa sumil ñàkk fayda laa baat bala bu bon ay sàcc ngeen quoi da ngeen yaakaar ne mën ngeen ma tëj bi mënu leen ci man dara xam nga yow dama lay xamal ba sumil sama yére damay def gaawal ñoo di ma wéer di dama dox dafa teg bi sumil sama yére damay def may xew bi nag doo sol beneen yére ñu jéem a dem rek ci xew mi pourtant yow lan may njëkke de Daaro doom wuy ma aal ma benn périg man ma jéem a dem xool lu ma fa am néeg baa ngi noonu waaw mu ñoo dem xew ba Fodé yow booy ñëw doo ma woo sax téléphone ma jéem a sol sax périg ah moo woo ma sax ak waa jooju fi génne ku mu doon seet bu may jënd ka nga jënd ma ko jar waa ji ak tubéy mu tilim boobu may ku la xool xam ne dangaa sëngee yow gàcce ga sëlam ñay sangu la sa bula bu saf bi ngay mel ni big puusal damay toog cim yow amoo sax ngor lii nag la olof naan paaka bi lay ren sa waaye koy daas jox sa noon damaa defoon ni woon fu ma kar jaagee nga goitre fa waaye doo sama mbokk li dëkk bi yépp nag di coow mooy li nga def Daaro lu xew ma ne nga dimbali ma li xew xam nga ko yow lu ma yàbbi ba seex war nga koo seexaat seexlu woo sax yow barki démb li nga def fii ñëpp xam nañ ko di Daaro lan la xaw ma démb la rek waaw lan laa def lan nga deful Fodé mi nga ŋànk te war koo yàbbi moom nga def waaw fii laa ñëw keroog nga ne dangaa merooy dematul xew ma nga toog ñàngal man sax nangoo wax ak man naka la Fodé tëll rek nga xulli ko sa bëdi lu mu wax ngay dëggal may wax ak Fodé naan ko yow Fodé boo ma teeloon a woo sax ma def teg périg bu ma xoolee xeer ba ca ngoram a xool ñàkk fayda yow amoo sax looy rus yow war ngaa mbaraan Fodé yow ndax bii xaas moom da koo bëgg ba ñàkk ci kersa amoo ci ngor Daaro yaa di woote doomu day te bëggoo ma ne nga dimbali ma rusal laa la wax mu naan yaa ngi may rusloo soo rusee rusal ma Daaro tey ci ndox lañ ko soxla waaye baax na ci doomu aadama Daaro yow war ngaa mën a toog sa xel di laam-laamee man sama digganteeg Fodé yow Daaro ndakaaru xam nañ ne yow Fodé da laa bëgg loolu leer na ñépp waaw moo tax man mu may fiire ndax xam na ne man yow sama doomu ndey nga xam na ne lu la metti yow metti ma te moom xam na ne yow sama kër gi ngay yendu di fi fanaan léeg-léeg Fodé bu ñëwee fi ci kër gi di def noonu muy def yow danga koy comprendre dangay xam ne Fodé lu ko metti ci yow man la koy wax kon yow am na yoo xam ne boo koy doxalee nii danga may rus doo Daaro yow sa xel Fodé kat faaleetuma ah dootuma woo téléphone bii moom xaw ma kañ la ma gëj a jox xaalis xaw ma kañ maa ngi nii banque yoruma dërëm loolu lan moo tax loolu dafa am lu ma tiit lan la damay ragal keroog Fodé bi mu fekkee fii Serigne Modou mu ñuy jox suñu toroxal xam nga Serigne Modou yi fi ñàkk kersa yi mu def affaire baadoolo yi mu fi def est-ce que Fodé nekkoon ci bunt bi di déglu nga tege ne est-ce que déggul loolu tax mu mere ndax Serigne Modou dafa dem rek Fodé dugg si wax nga dëgg de yow est-ce que te yëgul Fodé ni loolu mu tax mu fiiree mere rek noonu moo tax mënut a am yaram waaw te moom xam nga bëggul ko koy yii yàq daa fii torop wax nga dëgg est-ce que du loolu ko loolu la mer sax yii waay jànq mooy woote ne xanaa mujj kan la moom mooy woote te du Fodé kan la kii la ñag bi ban ne ñag bi dëkk sa bopp koñ bi te mu invité woon ma resto ba reer daal la teg yow lekk ma mën na koo jënd ma wan mu lekk bay xulleeku yow daal 100 000 ma ko ñaanoon may aaral naan ko jox ma ko aj ma ñaata la ma jox ñaata la may 2000 ni ma pastal ma am problème mu ñibbi may kii bàyyi ko na sone ba dagg du ma ko faale wuy ma nag doomu ndey nii nga def nii kontaan naa ci ndax ay nit bu ñuy ànd bu ñu amee problème dañuy toog waxtaan ko mu leer wax ko ñetti dëgg kii am na jot kan noonu kii mu ngi woote waat jël ko déedéet du ma ko jël jël ko jàkk bàyyi noonu defal li ma wax jël ko kii du mayee doomu ndey jël ko te bu nag déggoo li ma wax xam nga lu ma jaaxal français rek lay làkk nan la dinaa la guider ah yow jëlal rek allo oui waa c'est Daaro waa ça va bien waa je suis là-bas waa c'est moi waa
il faut venir tout de suite je t'attends waaw tout de suite ok ciao bisous ma cee bëggoon a teg baay bi wala waaye bu yéeg nag boo te tegee baay bi toj dëkk bi nag yow jànk far bu ma ko wax mu bàyyi ma xaw ma lu tax gis nga lii nga def nii kontaan naa ci bu soytaan dugg suñu diggante dëgg la te kii nag moom bàyyi ko sama loxo maay gérer ay dossier am di nga ko gérer déggoo li ma wax Fii. tegal fii say ay dossier am ci xam sama nga lu loxo ma ma ci xaw a gérer jaaxal doomu ndey dafa gàtt lu ma yàlla na yow dafa mel ni déggoo xanaa li ma la wax Man ay- nee naa la góor kenn du xool ci moom loolu loolu kese de yàlla moo mën a too far yu gàtt mun naa laa dénk ñaar muy lan neel benn benn nee naa la góor du nay góor du nay de dëgg la waaw te it góor kenn du ko yërëm na poos bi diis loo joxoñ mu dagg dëgg la loolooy sagu jigéen wax nga dëgg de xaas bee ko yor moom gis nga ñun jigéen du ñu bëgg dañuy miin yow daal di xool jëla photocopie bi di tas rek yow bu ñëwee dalal ko entré ko maa ngi ñëw jënk na xuloo ni mu méttee tàng naa de déggoo li ma la wax bul xuloon xolal yow nag xoolal wuy ma wàccal nee naa la ku yor du sëkkat man kay giif naa xam nga lu ma métti xuloo nit te du tontu wu la nag moo gën a métti li ma lay xas yëpp tontu woo sa bureau big beeg lu ne tudd naa ko kontaan de bonsoir ça va Ça va bien. bien merci Ça va, ça va? Ça va, merci. Assieds-toi ici ok sinon ça va Oui, ça va, ça va. ça va très bien Oui, ça va bien, ça va. nice elle fait chaud de Oui, mais c'est pas grave. ah su ma amoon xaalis sa jënd ko waaye fan yii damaa xaw a baax ça va bien Oui, ça va bien, ça va, ça va. toi bien. tu veux boisson Oui, je veux boisson, moi. J'aime ça. ah Oui, oui, oui. léegi donnez-moi l'argent à cette boisson Quoi? Quoi? C'est moi qui te donne l'argent, toi tu te boisson? tu es garçon bu doon jigéen nga sax ma mën laa jox boisson waaye góor nga yow yaa may jox Chez nous, il n'y a pas ça. da nga ni c'est nous ni ici Sénégal les garçons qui travaillent donner les filles manger habiller gis nga fi ma génn nii te góor a ko def joxe rek wala nga noppi man doo ma rey ma C'est pour cela ici, Hein? il n'y a pas de vieux. Ils travaillent matin, midi, le soir, la nuit, et maintenant le vieux, ils sont tous morts. yow toi tu parles trop te je suis mal à tête waaw Bon, je peux avoir un peu de d'eau à boire? mu ne Un peu de d'eau à boire. ak yomb na torop sax donnez-moi cette boisson nga bañ ti ma di damay naan loolu dafa yomb torop tooga rek mel ni kuy fataw dégg amul ndox kenn ma rey ma maaleykum salaam suma xaalis daal Fatou naa de ça va daaru ah mag bu amee sutura moo ko may boppam te yaakaar naa ne xaalis bi yàgg na torop yéen moom nii rek ngeen mel bu ngeen di ko yore seen appartement di jaay maanaa jël seen jànq bu ngeen ko jiiñu sàcc tappaas ngeen ko wala ngeen dàq ko moi je veux pas de problème ce que je veux c'est qu'elle me paye mon argent je dois envoyer de l'argent au village si elle me paye pas je vais aller à la police. Non, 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 madame. ëpp naa def parle avec lui parle Madame, faut pas aller à la police. Si vous voulez pas que j'aille à la police il faut payer pour elle. Moi, quoi si, de payer pour elle? Moi, quoi si? Oui. Non. Toi tu es son copain. Je suis pas son copain. Elle m'a invité, je suis venu chez elle. Mais vous habitez pas l'immeuble juste à côté là. Moi, quoi, jaune si- là, l'immeuble jaune. Moi, quoi si, quel Mais est le- si c'est vous, c'est vous que le mari de la grosse là, la dame là. Quelle dame? Delphine. Delphine. Si, vous êtes le mari de Delphine, je connais Delphine. C'est ma copine. On se connaît au marché. Monsieur, vous me payez mon argent. Sinon, je vais aller dire à Delphine, votre femme, que vous êtes le copain de Daro. Et que ça fait 1 an que tu sors avec elle. Madame, faut Donc pas y tu me aller. payes mon argent. Je vais aller dire ça. demal ko demal ne ko dafiy fanaan sax pare say wax ko Il faut t'asseoir. li muy bon yëpp Madame, may ba bëgg a faut def parler. Yow moom amul Toi loo là, wax. tu n'as rien à dire ici de. Comme pour chercher Dagaladjan. Monsieur là, moi je suis pressée, je veux mon argent. Je veux pas de problème. J'ai pas le temps pour rester ici. Pardon. Paye-moi mon Ce argent. qu'on va faire là. Ni Kassob là. Madame, je vais te donner ce que j'ai. Donne, Je t'en prie, donne. Wallahi Moi, je veux Billah juste mon Tallah, argent. c'est ça que j'ai. Wallahi Billah Tallah, c'est ça que j'ai. Madame, c'est ce que j'ai, c'est ça. Ça c'est petit, c'est pas ça. C'est plus que ça. Donne l'argent. C'est ça. Non, non, ça reste. Je vais aller partir. Madame, faut pas aller. Je t'en prie. demal rek Madame, faut pas aller. Faut pas aller. doo ko jox rek mu bàyyi Je Toi, tu l'as fait, qu'est-ce qu'il y a? Il a fouillé ta il t'a dit. Il t'a dit la Musu wala ngolo. Madame.
Écoute-moi. Donc je Madame, vais ce qu'on va aller. faire ici, là, Dakar, c'est cher. L'appartement, les enfants vont à l'école, je dois Je payer connais le numéro. les dépenses. 77 Non, 950. oui, c'est ça. eh ne pleure pas de. Toi, tu la fermes, ta longue bouche là, on dirait quoi? J'aime pas tes petits. Madame. Oya mi fo wala fo muso ko la tiane do. bu ma saaga de ak ak yow. benn ñaar ak a ñaaw ñett xool ko. ñeent. kenn ñi de. c'est bon c'est bon si kattan. Voilà. sa ginnaaw mel ni Ni lu ala paase. toy. C'est que vous faites au Sénégal, tout le monde le sait. Ak yow de. C'est que tout le monde le sait ça. Ak yow. Na fa fouetter là, dagala jam. ak yow daga la ñaade. Voilà. cim comme kaña kii moo ñaaw xam nga ne ma la teeloon a gis du ma dugg ci yow boole nay ak ñaaw ah góor sax day jël benn bi nay xool ko mel ni kaña may may sama jëf kii moo ñaaw de comme kaña laa la wax mi gis nag mi génn xaas ni man a xool ay ree damaa jàpp. sa ndekete mbaraan ñag metti na baax na. waaye yow jànq fi nga génn nooy na xoolal man nag xoolal séentuma fu nekk gis nga góor ñi moom. nii rek am na yoo xam ne dafa surtout ci deru jigéen nag. gar mi nii nga def. doo bàyyi mais fi nga bëf rek a baax. nga ne mais xëccal mbaal mi. jàppal naa la. cak nga ne cak. waaw. gi cekin. eh waay cek nga ne cek nga ne. gi jërë cekin. eh waay kaay. doo di dem de jànq taxawal fekk ñaan nit di waxtaan nga yëkkati kenn ka naan ma gis la li ngay wax ne ko bàcc fii ñëpp dégg li ngay gàtt xel ngay mel ni ñànk tàng sa xëccal mbaal bu jën bu retard Daara kalaas dafa mel ni yow li ma fi liir sànq ni doy la danga bëgg leen dolleekuwaat ci sa kaw xamal sa bopp nag. yow lii yaa ko wata nangu sax moom bu ko nangoo sax nga bañ yow lii tax ma kontaan ci yow. yow gar mi nga. ku mer kalaamel yaa. may xëccal mbaal nday xëccal mbaal jën génn contre temps cogg moom bu koo nekk rek ba dee di mu xëccal mbaal mu jën fii dara baaxu ci yàq deru tëggkat sa bari buñ ko déggee porté ko pelante fecc day am temps ki ko mën a ki koy jëm nag duñu benn xaaral ma woon la xëccal mbaalu jën ni nga ko defee da naan cag cag nga ne gi cër cëgin ñëwal cag ni cag ni gi cër cëgin ay waay raagun gun gu ndaj xaaral ma bloqué ko fajang maa ngi frustré sama bopp fàtte woon naa ne dama am tuuti problème ñàkk kalaas soo koy amoo problème. dafa tàngal sama xol contre temps bi mu génn sama miin sabar sama bii di dem loo tax ma ko doon wan nan naan naka la rek du dara de jànq jottali waale ma sama enveloppe bii duma la ko jox ngay am lu la metti ñu naan kër may mun a dañ ko liiralew xaraam na ko ñu naan sàngal. xam nga dëgg man mbiru Fodé moom doy na Fodé moom fi mu toll nii lu takk ci moom sax bëggatuma koo gis. ba ko de moo gën ci mu nit moom bu la defee yenni ba rek yàgg na voilà. yàgg na waaye jànq lettre bi enveloppe bi ban enveloppe. ah xaas bi ci biir duñ ko cëroo balaa ngaa def ban xaalis. xaas boobu ci enveloppe bi lii nii. waaw te ko table bi ñu cëroo ko comme ni nga ko daan defee rek yow daaw dangaa xam xaalis lan la xaalisoo. xam naa ko kay ndax sama bët bi amul rido te nopp nag amul kibeer maa ngi leen doon dégg naa lépp ku déglu ku nekk dégg te ku xool gis nga xaalis bii moomu ma ko Alioune Mbaye daf ko fiy indi parce que yóbbante jaamur la bu ma war a jox borom moo ma ne naa ci jël 100 000 francs jox ko Alioune Mbaye aw ma lu ma ciy maye. nga àbb ci ndax maman mu ndaw dafa feebar maa war a jënd ordonnance bi yaa am amul xaalis yow xam nga kër ga nam demee ah léegi àbb ci 100 000 jox ma régler problème maman mu ndaw na ko papaam faj. ah waaw jóge ñu dem ma wàcc la sa kër. man dew ma demoo fan. dew ma fenn damay toog fii pour noppalu fan fii. waaw daar du sama kër la sama appartement damay tëj alalu golo ca lex ba. damaa bëgg nga xam ne fii lu fi nekk ñoo ko bokk appartement bi ñoo ko bokk maa ak yow dangay dil say dil di indi may dil di indi ñuy séddoo Alioune Mbaye mi dem gis naa ko ni mu génnee am na lu mu indi xam naa lépp yow xamante na ñun ñaar ma bëgg nag nga xam ni li muy indiwaat dama fiy fekk lu ma ci war a def ma def ko lu ma ci war a dindi ma dindi ko dangay toog. waaw toogal xaaral nuyu ma sa yaay dégg nga mën a tëj fii. kan ngay tëj jàng xam nga tëj ci saal may mu naa laa ilaaha illallah yow de lii moo la dese woon na ni ma rat wax kat nga tëj ko loolu nga ko de n'est-ce pas début bi ñaata la waaw fii début bi 4 millions la woon 4 millions waaw 4 plus 6 millions 10 bu fekkee 3 millions nga ko ci kaw non du moom de
daay ay yow grand baal ma de. non amul solo. nga xaw a niroog sama benn cousin bu nekk États-Unis. dëgg la da ngeen a niroo tellement. non nuroo dafa am. dëgg la foo dëkk fii ci koñ bi. non dëkk ma fi nag mais dama ñëw eggal sama kër rek. ah kon yow yaa moom immeuble bii. sama kër. wax nga dëgg damay romb maçon yi gis ñuy def ay travaux man nag fii laa dëkk juste à côté premier étage waa. mais yow dëkk bu baax. eh bàyyi tooñ doo tekki sa verre yi ma xool la. te dañ ma ko similoo rek. eh tekki ko rek waaye ah mais yow soofoo nag. même yow soofoo. tur bi nan la. man Finas laa. comme fiin yow loolu dina ma neex de. waaw gis nga c'est comment. munaas. may mun a mais surtout dafa neex sax eh yow. bàyyi tooñ non du ko mais xoolal dina ma neex trop nga ñu naan si ataaya sama kër. yow mi maa la wax lool may ñëw. jëlal numéro bi personnel laa lay jox na mun nga woote à n'importe quelle heure. loolu ma jox la nga tàpp ndax xam nga jinne yi dañoo gaaw. loolu du dara yow ñoo far sinon ça va nag. sant yàlla bu baax. alhamdulilah voilà numéro baa ngi nii xam naa ne nag gëj nga naan ataaya ndax waa fee moom dañ koy gëj a naan. gis nga du am jot bi. boo ñëwee ma sànni ci ngun-ngun. ok à très bientôt. allez ciao ciao bye. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Comment vas-tu? Bien, May? ça va. Ça va? Mbaye boo ñëw sama kër doo ma woo da nga jékki-jékki débarqué nii comme ça am na yoo xam ne man bëgguma ko laa la wax. Ça va? allo Daaru waaw man la may mun a foo nekk jànq ngir yàlla ak yonent bi loo jàppoon bàyyi ko Mbaye Diop Fary Mbaye mu ngi nii ñëw toogaanu ma gàddu mbuusu dibeem mu ngi ci saal bi toog te man damaa war a am gan dimbali ma rek loo jàppoon bàyyi ko boo ci jàpp rek du baax. koy seet Pardon? ma ne koy seet May mën a laay seet. may sala la Dégguma. ma ne sala la Muna c'est ma copine. c'est ma copine Oui. boo ñëw kër jàmbur doo tàggoo en plus il faut être correct sos jean bu xotteeku bii nga ñëw ko nii kër jàmbur. Mais yow lan mooy seyoon sama jean bu xotteeku. Mais tu es osé hein? conseil la bu ma lay jox rek. Non mais amul conseil boo ma war a mun jox. May. Mounas. hey ça va très bien. Où est ta copine? Où est Dado? Daara mu ngi taxi bi mu ngi ñëw xam naa léegi mu yegg si. Munaas may maa ngi dem ba suba xam naa naa fi jaaraat en plus ngay déglu information temps yi agression yi bari na trop. Mais kii kan la? Amay mun a. ci faru Daara la. Mais kii dafa osé. Fii la ñëw toog fii ah ma toog nii le temps ngay génn mu commencé di ma questionner di ma laaj yoo xam ne ah. yan question. koy seet Mounas laay seet loo koy doyee mais bëgg a xam. gis nga Mbaye Diop dafa am yoo xam ne man bugguma ko am na yoo xam ne samay rab bugg ko te boo bëggee jot sama jikko rek dee ma def nii man sama kër ku fi ñëw bëgg naa nga jël sa téléphone woo ma aviser ma ba pare bala ngay ñëw déjà banque laa waroon dem pour retirer fa xaalis ndax Daara dafa am problème mu 50 000 francs nga ñëw doju kii xëy ki suba ba léegi toogaanoo xoolal heure bi jot heure bi fan nga mën a dem banque naan da ngay retirer xaalis. Mounas même bu fekkee banque yi tëj nañ mais tu m'appelles ma ñëw ma régler sa problème mais loolu du dara yow sa problème mooy suma problème c'est combien? 50 000. Gère ko. waaw xaaral ma ñëw woo Daara sax jox ko. Attends Maïmouna mais est-ce que Dado c'est urgent jaru ko Maïmouna mais suñu wet bi ça fait l'occasion ñu toog gën a waxtaan pour ñu ñaar le courant passe très bien ñu wet ah voilà. wax nga dëgg sax après dina ko jël.
wuy ma loo ma indil nii. bay du dagg du dagg du dagg. dama laa bëgg yow dama la bëgg. sama portable moo sonné ma jël muy Farma Fall mu ne ma sama bàjjan day jàmm dee na wóor na yàlla dee billahi li metti na ma jëm moom rek lan dese woon ci bàjjan barki yàlla benn bàjjan wootee 300 billahi numéro bi allo waa Daaro kat moo ñu ay yow man maa ngi tege na sax moom ëppalaay moo tax déggul li ngeen ko wax la kañ la gaañu tey jii ay yow ndeysaan moom feebar bu mujj na koo yóbbu ko buñ ko suul te ñëw ma daf maa bëgg waaw ndeysaan ay yow moom mag la woon sax mais deewu mag garaawul mais deewu mag tamit. loolu koy jarta wax ñu ngi nii léegi jël taxi ñëw Mbuur ñu ngi koy toogaay amatul ñu ngi ñëw léegi kay non attends may ma ay yow xam ñu def man je prends ma voiture ma yóbbu leen. déedéet may jëm jaru ko billaay tegu ma ne ko suñu àndee góor dañuy defe ni dee bi ñor ma te ñor na ma de dox sama bàjjan toogal bu ma ñibbisee nga jaale may jow xoole wuy ma wax na dëgg bu ñu àndee góor day niroo leneen jox ñu paas rek loolu nga ko gisee. billaay bëgg ma laa seet may jëm wuy ma Daaro kay tegu ma dafa kon Daaro la di jëw tam nag mitti na waaye bul saalit bul saalit ok. man may taxal ma expliqué bàyyi fi yàpp bi dama koy dool ci yàpp dëj ba merci waaw noppi Daaro mu ñëw mbay dinaa la woo dégg nga ci kanam ñu déggante waa kay merci beaucoup wuy ma mu ñëw Daaro bul saalit tamit nag mu ñëw du nii du ko ñàkk mbokkam def nii muñal metti na waaye dangay muñ tudd yàlla muñal man yow rek laa fi def waaw man sa xarit laa am benn problème waaye muñal rek doy na toj nga fi xëtt nga kaaba gi dem na jànq sa rouge blanc baax na naaj na kii moom bu ko gisee day daanu leer kon toj naa fi kii xam naa mooy ñëw dawal amul ko sarax bi egg na cim ñàkk kala yalwaan ba gudd yow ku la frustré nga bëgg yow xanaa déggoon li ma la sarax bi egg na ma ne nga dimbali ma nga naa ma Maymuna li mu doon saraxe na ko ci bëccëg fan nga mës a gisee yalwaanu guddi bu fi fëggati dégg cim far say foro oo fi sone waatee rek di nga xam police laa la yóbbu Maymuna yow xoolal ni nga may sa baay faal nag ëpp na de loo ko tuur nag may la metti rek nga xotti kii ëppal bay bëgg a de baay faal bi moom na dakk tey bu mu fi ñëwati yalwaan bëccëg la du guddi li rafet Daaro kan nga dàq xanaa baay faal yow daal may kii ni ma def ci bunti pour man dégg nga ñu sax ca xaj laa ko wax sa baay faal boobu bakkanam ngande boo mel ni paquetu de nit Daaro tamu njool waaw dafa njool xees rastamaan de du rastamaan de baay faal la moom laa dàq soo Daaro dàq nga sama gan déedéet may loolu mënul nekk de dàquma sa gan baay faal bi laa dàq wala déggoo ma yow Daaro bu nit nii ting ci bunt nga ubbi doo jéem a xam kan la danga koy dàq comme xaj xam naa li muy wut may su ma ko xamuloon du ma ko dàq baay faal bi laa dàq yow soo ko gisoon sax dàq ko Daaro xam nga ki nga dàq mooy kan moom ñaari immeuble yi nekk sama gannaaw kër déedéet loolu mënul nekk seetaatal sa wax bu baax ki tax ci suba ba léegi man may solo ki waral lii lépp moom nga dàq ci xaj Daaro jërëjëf may xaar ma expliqué billaahi man Daaro xoolal doo ma rey kay wax de doo ma rey kay wax dangay noppi